bienvenue dans la Chine de Patriote Sénégal Info TV. Abonnez-vous. mani leen ci médecine traditionnelle doy na ma ci sëkk Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba ki mën mokkal teg ca maîtriser waaw ci lu leer sax yow mi am jàngoro yi may bëgg lim mbaa aajo yi may bëgg lim te bëgg mu faju dal sil jàmm ci Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba yow mi am problème ak yoon te bañ caabi féetale ginnaaw aksil ci Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba yow mi soxla ay muslaay di lijjanti ay kër yu dul sotti mani la sa jaaxle jeex na kaaraange ba ci bayre ci moom la fekk baax yow mi yittewoo ay nopp ngir juboo lool lépp lu jëm ci wàllum jubóole Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba moo ci mën dangaa bëgg falu ci bërëb maanaam samp dëgg Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba loolu doon nopp yitteem rax si dool Serigne Abdou Samba yor na jaaro goo xam ne ma tuddee ko jaaro king of the ndax li jaaro bi lamboo bayre muslaay kaaraange Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba mani leen jaaxleeg jàngoro ci médecine traditionnelle mani la du nekk fu Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba nekk ndax yitteem mooy faj aajo googi yow mi bëgg a dégganteeg Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba woo ko ci 76 296 09 92 wala ci 70 575 99 47 mbaa nga woo ko ci 77 207 25 89 Serigne Abdou Samba soldaaru borom Touba ci médecine traditionnelle moo ci mën dëgg roy du niroog pire dëgg gaa ngi nii